salaamaaleykum yéen a ngi ak Saala bu seen émission fee mu fekk feneen mes amours namoon naa leen nag gëj naa publier nekk ci ay yitte rek waaye noonu laa leen nammee maa ngi yéen sax ku gën a nammante non sama namm moo dàq seen namm maa leen gën a namm en tout cas je vous fais de gros bisous ay ca tey ay frites épicées lañ leen indil waaw frites épicées bu ko defee am nañ suñu ay pommes de terre dañ koy daggate tout simplement gis nga ko noonu on frite voilà gis nga ko man nag frites yu xaw a dijji laa def parce que voilà pour man mooy ëpp mooy la ci biir bu ko defee gis nga ñu raxas ko ba mu set wecc am nañ suñuy frites ñu teg tuuti ndox buñ tegee ndox xorom ko ba mu xaw a saf quand même ñu daal di jël frites yi daal di ko ciy tëmbal voilà boo ko ci tëmbalee gis nga ko noonu boo ci defee frites yi xam nga dootul baxati mais bu baxee nii rek bu yéegaatee ébullition rek dindil frites yi ci saa si kañ voilà nga daal di teg mu siit bu la neexee mën nga ko def ci essuie-tout comme man nii gis nga ko noonu bàyyi mu wow wala nga teg ko bàyyi ko ba mu siit voilà bu siitee ba amatul benn ndox nga ñëw ñii nag ñun li ñuy def ni mooy dañ ko xàcc parce que damay bañ utiliser ñii ñëw naa ma tata bu amul maïzena ndax farine dina ko mën a def moo tax ma defal leen ñaar yëpp ñu xool ban moo ci gën a croustillant donc dolli naa tuuti xorom parce que maïzena bi day jël wàllam ci xorom si soog a sotti benn kuddu maïzena voilà bu ko defee nga ma enrobé ko ci frites yi ba mu wër frite bi yëpp da ngay gis maïzena bi dafay def benn genre pellicule autour de frite bi mooy indi croustillance bi léegi nag li gën mooy da ngay saaf en 2 temps voilà boo le temps ñu dugal boobu ñu ñëw def bi farine voilà gis nga ko boo defee farine bi daal di ciy dolliwaat tuuti xorom daal di enrobé moom tamit daal di teg na le voilà le temps que bële di ñor ñu ñëw xool gis ngeen fu mu toll ci stade bi da nga war a seppi boo seppee teg ne bàyyi ba mu sedd nga saafaat loolu boo ko defee frites ci croustillant yu gën a croustillant ngay am tubaarikàlla bu ko defee boo saafee ba mu doore yow yaay xool sa doore nu mu la doyee nu mu la neexee nga daal di ñëw nag seppi waaw ñuy jël soin def ko ci essuie-tout comme ça am absorbé excédent d'huile bi walla gis ngeen ko noonu buñ ko seppee teg ne ñu ñëw sóob frite bi nga xamante ni bi moom la ñu enrobé ak farine bàyyi ko muy ñor ñu dem épicer suñu ay frites ñëwaat frites yi dee leen ko épicer ma daal di ciy def suñu baaramuso ail en poudre mu indi ci goût bu neex a neex top épice bi yéen a ngi koy gis ni épice bu bees la mais épice bi neex na yeneen note yu bees la gis nga ko duñ ca yem ñu def ci persil bi jël leen persil bi tam épice bu bees tamit épice bu neex a neex la voilà pratique pour jox ay couleur voilà seen ay plat à petit prix Baaramuso cherul c'est à la portée de tout le monde donc acheter les épices Baaramuso gis ngeen ko noo leen ko bëggee noonu la leen koy defalee te épices yi dafa neex tubaarikàlla gis ngeen ko noonu suñu ay frites épicées pare na neex bay bëgg a dee voilà mënul ñàkk suñu digganteeg yéen ñu daal di koy defal ca koon ba gis nga ko noonu présenté leen ko lii nga teg rek teg sa benn petit sauce à côté lu bari ngay am non dee leen épicé frites yi dee leen customiser frites yi voilà bi ñu defaree kii bi génn farine bi moom tamit gis ngeen ko noonu dañ ciy defaat suñu ay baaramuso rek épicé ko moom tam ba mu saf-saf waaye suñu waxantee dëgg amuñu nëbboo bi ma def farine bi moo gën a croustillant bi ma def maïzena bizarrement mi ngi noonu lii laa leen indiloon tey j'espère que li ma leen indi neex na leen bu leen fàtte abonné aimer partager vidéo yi pour ñu mën a am plus de visibilité s'il vous plaît bu leen fàtte aussi abonné ci sama Instagram bisous